alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. sëriñ bi tàmbalee ko ci wax ni yoon wu jub yi nag mus la dañ ñi ci gannaaw di ko jële ci ña leen jiitu woon ca jamono depuis jamono yonente bi sahaaba yi jële ko ci moom, taabi wax ne jële ko ci sahaaba yi, ñi leen topp jële ko ci ñoom. noonu la continuer di dox ba ci jamono yi Junayd radiyallahu anhu. Junayd nag moo mottali matuk ab doxam. mu mel ni jamono boobu lañ daal di am nag ay yu ñu dëppoo ci leerale ko seeni yëg-yëg ak seeni mbax, muy li ñu tuddee istilaax ci la ko arab, te mooy waxin yoo xam dañ ci leeral lañ bëgg a leeral, am ay symbole, ay seen junji bopp, seen romo si bopp, ak it nag ay awraat yoo xamante ni dañ koo jagoo, dañ koy tartib, dañ koy toftale ci ay waxtu yuñ ko war a def, ak daje nag ci ay sëriñ, dajaloo ci ay kilifa yu bokk ci ñoom yoo xam ñu leen di yar ci seen i itte ci mboolem nag goxi islam yi, ñu waxe seen yëg-yëg nag rëdd it yoonu tàggatu wi ñuy jaar ngir tàggatu ci tasawuf ba am ci ab cër, tëral it nag teggin yi war a dox ci diggante murid bi ak sëriñ bi koy tarbiya, indi it melo yi sëriñu tarbiya bu mat, sëriñ bañ war a roy ci moom ñu andi ko, mu war a doon ko ak xam yàlla te amul mat, doon jëmm joo xam dañ koy kasfu mbiri jamonoom ak nit ñi mu jamonoonteel, mu doon jëmm joo xam di jikkoo jikkoy matuk jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu wax melokaanu sëriñ boobu daal di wax ni saa bu ko taalibe bi gisee nag la war diggante moom mooy mu jox ko ab nosam te wàccandiku ci ay loxoom topp ko. noonu nag la sëriñ si tàmbalee di feeñ, kilifa yu mag yi murid dajaloo ci ñoom, ñuy sàkk lu baax daje ci ñoom, ñu di leen jëriñ, di leen yéege ba bañ àgg ci xam yàlla mu jëlee ci ay xam-xam yu leer yoo xamante ni nett duñ ko. seeni barke ak seeni jeexit it feeñ ci ñi taqoo woon ak ñoom. ñu leeral it ginnaaw bi teggin yi war a dox, teggin yi nit war a tegginoo, teggin yi dugg ci tarixa bi, delloo ko ci cosaanam ci alxuraan ak sunna, te loolu mooy seen mbir ci mbooleem seeni jëf ak seeni wax ak seeni xaar. la ci jëkk mooy jaayante teggin jaayante ngir fab sa loxo teg ko ci loxo ngay jaayanteel, jël kóllëre ci moom, ñu di ko royee nag ci jaayante gi saxaaba yi jaayante nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bay'atu ridwaan, ak it royee ko it ci ak it jubloo jëfe it aaya bi wàcc ci alquran wax ni inna alladina yubayi'unak innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim. mu ni wér ne ci xibaar yi ni daanuñu fab seen loxo di ko teg ci loxol ki ñuy jaayanteel, di ko teg ci loxol yonente bi alayhi salaatu wasalaam. wér ne it ci xibaar yi ni yonente bi dafa jaayanteel Usmaan teg benn loxo bi ca ba ca des. wér na it ci xibaar yi ni yonente bi Salamatu bnul Akwa dafa jaayante ba noppi mu ni ko jaayante waatal, mu def ko, mu defaat ko ba muy ay yoon. te loolu ku ne xam ne ne mbóoti nekk ci biir la loxo ba muy teg ci loxoom di jaayante mbóot la ni kon bu dul loolu ku ne xam na ni yonente bi du wax ay neen, du jékki-jékki di ko defee ci ay neen ni tey ku ne xam na ne saxaab bi yu ba it du naafeq ci ak jaayanteem bu jëkk ba tax muy aaj ñu de ku baamtu, kon am na mbóot mu ci nekk. ci dolli kuk nag yaatuk réewu islam yi ak néewuk sëriñ soos yi ci gox yi buñ leen nattalee ci njës dañuy néew, seeni sëriñ ràññiku lool, ràññiku ci yeneen sëriñ si ci des nga xam ne dañuy jàngale yem ci. bokk nit ñi jëkk a siiw ci kuréel boobu yi
ci tarbiya ci himma ci ñooñ 5e siècle muy Cheikh Abdul Qadir Jilani ci jëkk feeñ ci kuréelu tasawuf di tarbiya ci itte ci la bokk wala bokk moom lañ jëkk xam jóge fi mu ak Cheikh Ahmad Rafa'i ca ñu feeñ ca Mashriq ca penku ci sowu bi Cheikh Abul Hasan Ash-Shadhili ak Abu Madiana ci ñi fi jëkk feeñ lañ bokk loolu moo wéy di dox ba ci mujjug 12e siècle fukkeelu xarnu ak ñaar tariqa tijaniya feeñ ci loxol Abul Abbas ay Cheikh Ahmad at-Tijani radiyallahu anhu ci al maghrib al aqsa ci soowu jant ba gën a sori qadriya tariqa qadriya feeñ ci loxol Cheikh Sidi Muxtaar Kunti yi moom itam ci Sahara bi la dëkkoon as-Sahara al-Kubra ñoom ñaar ñoo bokk benn xarnu buñ feeñ ci ñoom ñaar ñu nag jële ci ñoom ñaar ñu nag ak seeni taalibe ci la yooni way tarbiya yi tasaaroo ci biir Soudan ci muy mujjug muy fii ci sowu jant ak ci Sahara ci Sahara bi noonu lañ demee ba waaye nag ku mel ni Cheikh Tijaan moom radiyallahu anhu dafa beru yor tariqa boppam jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaare ko ci kashf wal ilham amit wérdu boppam wu ko wum féeti woo xam daf ko jego bu dee ku mel ni Cheikh Sidi Muxtaar Kunti moom mu wax ni moom itam mbooti tarbiya ci yoonu xaadir ci moom la teere ci moom la sosi mu ni moom nag donte eggoon ni ci martaba bu war a jël ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam it masta wéetoo jagoo wérdu boppam jamono bu ne rek wérdu Cheikh Abdul Qadir Jilani daan jox ay taalibeem di ko jox ay muritam waaye nag ci idnu xaas la jam ndigal ndigal lum jagoo lu jóge ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam barke feeñ lool ci ñoom ñaar ñooñu feeñit ci ñi leen topp mu wéy nag di dox ñuy dox noonu ci yoon wu jub woow yi ñoom turuq sofe yuy jot a feeñ ba ci mujjug fukkeelu xarnu ak ñett dugg ci njëlbeenug fukkeelu xarnu ak ñeent leer yi tàmbale dal du si géeji tasawuf tàmbale tekkeeral waaye li wa drapeau islamique tàmbale di jaayu ndijoo rek càmmooñ mënta dal amut benn kàttan gu leer gu ko mën a téye gum sukkandiku ndax yàqu-yàqu yu bari ak bidaa yu feeñ ak xëccoo guñ doon xëccoo ak kilifteef ak àdduna li daal moo tax dem nañ ba daanaka diine islamique am jafe-jafe waaye bu mu tollee foofu rek la suñu borom dogalal islam nag ku ñëw yëngalaat leer gi mu gën a jolliwaat mu jël drapeau bi gësam ko daal di tasaare mbooloom kéefar ak kàccoore daal di pënd bi muuroon kanamu islam it mu pomp ko ba mu set wecc kooku mooy kan al Cheikhul Xadim radiallahu anhu mu doon jëmm joo xam ni fii ci soowu jant bi turam wooyu muy al Cheikhul Xadim daakentam woo kenn du ko xëccoo ak moom mu delloo si nag tarbiya ci béréb ba mu dëkkoon daal di taxawalaat ponk yi ba mu leer teg ko ci kaw keno yi mu teg ko ci kaw fondation bu leer mu fees aw turam nag fees dell àdduna mu liggéey bu jëm ëllëg ba am ci yool bu mag ak jëf ju ñu gërëm mujj nag buñ ne sëriñ bu mag bi daal fii ci réew yii ci ñi mu bokkal buñ ne sëriñ mag bi xel yépp ci moom lay dem menn xel du xëccoo kenn du xëccoo ci biir xel yi kenn du xëccoo ak moom menn xel du xëccoo ak moom tur woowu muy buñ ne sëriñ bu mag bi daal xel yépp ci Seexul Xadiim la dem radiyallaahu anhu muy mbir moo xam nag moo gëlëm loo borom xalaat yi ñi bokkul ci diine ji borom xel yi ak borom xam-xam yi ñi bokk ak moom diine it di yoqamtiku di xool jagle yooyu lan moo ko may ak
lan moo ko may mu tiim képp kum jamonoonteel tiimit ña ko jiitu woon lan moo ko may loolu sëriñ bi si wax nag xeemeem ma tontu càkkuteeful koo xam ni mënumaa juyoog moom mënumaa wuteeg moom moo ma andi ci moo ma joo ci ma tëral jumla yi may tëral bëgg cee waxtaane lenn ci li sëriñ bi ràññi koo tàmbule ca ba mu nekkee ci aktu tànkam li mu ràññi koo ci jikko yu kawe ak itte ju kawe ak gis bu jub ak xalaat bu xóot ak nammeel gu dëgër gu mel ni weñ ak xeeb lépp lu mu wuuteel lu bokkut ak li muy dund te xam ne di rekk dëgg xeeb gi muy xeeb lépp lu loolu mu doon mbir yu kawe doon jikko yu taaru yoo xam ni xolu ñaari way juróom la ci jëkk moom ak mbokki bopp ñi ko jege dool caa moomee bépp xol bu ko xam ak képp kum tombee sax nga dajeeg moom képp rek ci ñu ko mag jiitu woon ko ci kilifteef diine ak àdduna ku ko gis rek sa xol wëlbatiku toppi ko loolu nag la siiwee depuis mu dooneetu tànk nekk ci kanamu way juram kenn mës sa jaxasoo ak moom te du dolliku nga ak doyloo sa diggante ak moom te sax dootoo mën a téye sa bopp ci woma topp ci ginnaaw loolu daal ci la doxe ak tu tànkam ci la màgg ay àndandoom it ànd ak moom ci noonu yi kenn mës sa jaxasoo ak moom te ba mu feeñee ba niñ ko mujj a gise te du jaaxal na la ku mas a jaxasoo moom la sëriñ jaaxal na ngir li feeñ ci moom loolu nag yàlla xam waaye xañ na li feeñ ci dëgguk li muy dund ak jafandu gu dëgër gum jafandu ci ak ngëmam ak yanu gu muy yanu bépp coono ngir wàllu boo xam dine ko waral ak nag waxtu yépp mu jaaxal ko ci sax ci ak njub ci diggante warteef yi ak yi ñu sopp ak dëddum lépp lu dul lii mu nekk dëggu koo xam ne sax dañ ko moñaale man daal di jëmm joo xam dañ ko bind mu doon kiimaan ci xaqaayiqi islaam waaye doon it kiimaan ci makaarimul axlaaq kon bu bind bi ñuy jëm ci kanam la ñuy indi nag xamle kan mooy sëriñ bi ak askanam ci dërsub juróom-ñetteel bi incha allah di ñaan sunu borom